waaw taxaw seetlu bi lan la rek ba tey dégg nañ coowal jumaa ji ba tey mu ngi teel ci loxol procureur waaw buñ dawaloon àtte l'islam rek bu ñu ñi seq jàkka yi bu ñu doxaloon tuuti diine rek amaana coow li mën na bañ a agsi fii mais dañoo jiital intérêt àdduna ba mu ëpp moo tax ñoom dina leen ci yàlla na si yàlla def na rek ba ñëwaat ci sax parce que bu ñuy bokk di jaamu yàlla moom dañu yéenante jàmm rek waaw beneen bis mooy dégg nañ aéroport Blaise Diagne sàcc nañ fa ay scanner yi nga xam ne ñoo waroon scanner bi pour buñ placé bombe si aéroport ñu xam ni bombe bi fi la nekk ak yooyu dañu xam ni aéroport moom buñ fa sàccee dara nekkul ni Sénégalais bi yor oto yoonam di dem wala kii moo fi sàcc ña fay nekk sa cadre ya sax laa mën a wax ña fay nekk ña nga xam ne am nañ fa accès nga xam ne am nañ fa yenn doole ñoo fa mën a sàcc yu mel noonu parce que même pour nit koo xam ne si du fa dara dafay xëy di fomp wala dara mënu fa sàcc yooyu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que tamit mooy loolu gis nañu tamit ba léegi Macky Sall moom mënul wanaa su réseaux sociaux yi waaw parce que réseaux sociaux bokk na si lu ko tee nelaw mais donte am na fi ay saagakat ak yëpp mais bu sañoon tey réseaux sociaux yi ñu éliminer yenn yi parce que xam rek Sénégalais yi bay nañ xel nopp réseaux sociaux yi en même temps moom bëggul ñaawteef yi muy def nit ñi di ko xam benn mi dop muy dégg nañ affaire kii marché nag waaw baax na ba tey dégg nañ di gisaguñ dara sax luubal moom ci nguuru Macky Sall bari na fi mais li ñuy mën a wax rek mooy comme que ñiy luubal ñi ci nguur gi ba léegi coow li du mujj fenn coow li moom mujj fenn dañ koy wax nii rek mujjee waaw loolooy problème waaw beneen bis ba tey Gaston Mbengue ak Malick Gakou waaw Malick Gakou am na droit nag comme ko wax nañ ko ni am na droit dem yóbbul si yoon ñu leeral ko parce que tamit bu ñu la tuumaalee yenn yi daf bokkoo côté boobu am nga droit leeral mais Gaston moom dafa bëri wax trop waaw dafa yaakaar ni moom gaañ moom te amaana li muy ànd ak président ay wax ay mandat ay lépp intérêt boppam la waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax jërë ngeen jëf